xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Youssou Ndour di akub musicien mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal kooku nga xam ne ginnaaw ba Sénégalais di daan jàmmaarloog président Macky Sall mu leen daan boom situation bi difficiloon lool daa taxawoon Sénégalais yëpp di ko dégg mu ne président Macky Sall moo gën ci réew mi kooku nag ginnaaw bu président Macky Sall jugee ci bopp réew mi démb génn na yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci président Macky Sall si li ni mel kii di Youssou Ndour ne woy bi nga xam ne moom la tàmm daal di koy def métier am ne moom da cee daal di mës a tàmm féetewoo askan wi di xeex ak a jàmmaarloog nguur yi fi jot a jaar yëpp ne ginnaaw ba fi président Abdou Diouf di daan nekk président de la république dañoo nemmeeku woon que ne courant bi jaarutut woon yoon te ne si li ni mel aku woy la daal di bind daal di koy adressé ministre de l'énergie bu fi nekkoon à l'époque daal di koy ŋàññ ci nu mu yoree woon courant bi ne li ni mel sax sababoon na mu jàppante woon nag président Abdou Diouf ak régime am ne tamit ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee président de la république donte kookee boole woon na ko ci gouvernement bi daal di koy def akub ministre waaye ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu jëlee ndogal ne day déposer 3e candidature am ne daa taxaw temm daal di koy xamal que ne warta déposer 3e candidature am ndax li ni mel baaxul ci démocratie wu réewu Sénégal te ne tamit ginnaaw bu président Macky Sall insisté ne day amal 3e mandat ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bàyyi kookee di président Macky Sall donc ne moom ci woy bi nga xam ne moom mooy métier am da cee mës a jël ay position di défendre askan wi contre régime yëpp yu fi daal di mës a jaar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.